néna dañuy wax né soxna docteur Ramatoulay mi manam dañuy wax né déglu musique baxul mune dal am ño xamné dañuy wax lool waye musique arabe mom dañ koy nango déglo ak yoy muy laaj nak ndax musique arabe ak benen bi dañoo am wouté waaw musique sa buñ né ndax dag nak arabe na dañuy posé wat question luñu jappé musique amna lo xamné fi musique traditionnelle la am wax né musique moderne la musique moderne ni boudé témèr djuroom ñett fukk ak djuroom ñent wala djuroom ñen fukk ak djuroom dafa haram yu moderne yi boudé ci traditionnel ya lool lañu wax naan bi bax nak bi waxul légui ci ñi arab yi def so am ñom tam daf ñom traditionnel am yu moderne li ci ëpp dafa baxul mogé ñu mbokk yam kon nak dañu laajaar rek lan moy musique moy question bi moy bu fekké ñu and ni nga xamné jamono tay ji yi fi xew lolu usane won bayina musique ba nopi continuer kanyam kanyam bude yoy la dal man na setam jeexna amna solo donc lolu moy yef yi moy laaj bi fekke yi ci xew ni la nga xane lolu lañ cey duggal lolu dafa haram yoonte bi neena deglu ko day taxana fiq ci deglu ko day taxana fiq bude nak nga xane moy muy traditionnel ñom samba jabare ak ñom ali bata ak ñol lolu lañ def muy and ak xalam yak ñom seen yoy lolu mom dara neeku ci inshallah wala taala ndax nit lolu nit ñi mo na tok ci kan mu seigne bi tok ngay xalam di wax waaw wa shukran jere jeuf amna solo oustad mbok mi ab taximan la neena ñom taximan yi liggey guddii le lañu yeb ko xamni